السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الله من إليه راجعون. نسيري نيب وأرمت خدين واتو بروحية ويدخني مهني وأفيد أكبر صاحب كل أي من دقي نسيري نيب رك بوك جيني بوك ay yepp ñu jaar leen ci xam na taw ñu wax muy ko am ko comme solo ci xam na taw sey lay sey abdullah jaxate mom suñu ko jaxate qadasallahu asarahuma qadasallahu sirana bi asarahuma amin ko am solo la ko am solo ko am solo ko xamne ci gis na bayam sa am taxate goge ci loxom la soté man moko netilé motax sa am taxate goge am moko xëc ci ful la gité ko am solo la way juroom way ci gis na ko bu wéré wéré so way ni defal ko xam xam li ko xamone rek ay ci xaar bi xata gi gën nañ ko ci xam taxawal na ko fofé ci kër gogé ci sam dara ju am solo ndax xamna na li ko ku may moy gëm bayam ko gëmon ne ci blay jaxate wacce ligé nekkon te ko andi won fofu ci sam seng yak bante defate ak kaskare am sa bo xolé ci kaskare sax seng yi sax dafa roumaté waaw dal ba nga xamne mom la dafa la taxate rek mi diko fofé waaw di teud mom ci souf waaw xamne mom la sigil ne ko lol ndax ñene ci ci magi nga mos na dem fa diko siaré am gën doom mo fatte di dimbu yi magna nawa di diw mi kat sa dooma dal ne ko diw yi musa mi kat sa baye ndax sunu mam ya ndaje won fa señ ba muy am solo lo am solo de fatine rek dembu ja ndax ndo waxone ne mbok djemu ko gaji ci kon day fatine doom joju ne ko kat ki kat sa baye ndax sun mam ya bokku djemu ni ñu ñew softé la waaw am solo ku gëmul ci la jaxata lol gëm ko waxna na woné waxna ma fekké bobo as ngorum su ñu nako bisu Allah ba dana sango mané ko diit ngor sa daldi ci ciibuto xamna to tank la mo señu la jara señu señu xalim jara da ci tank lol xamna sax wax su doom ci bëgg jangal rek nit wax ci ay ki yu am solo dal li dina ko man day lepp lu ma xam rek suñu jaxate momako wax moko bindu joxuma wala mo wax ma ma deug dal dina lepp lu luy taxa gatt fan lepp luy taxa ñak matna moytu dal li ci andi jox fi xesane suñu neena bis mbayam mom suñu xadim da ñu ci fiñu ci ne ko xadim mi la bëgguna wat
ndax téere fa na ma mu ne ko loolu de laajoon naa ko ku baax ka mu ne mu ne ajjuma de kenn waru cee wartu ko dul koo xam ne lam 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 yéene woon a def ci adduna lépp def na ko ba noppi sëñ xaalim ne sëñ Moustapha Gueye moomee moom Veykhulous nee na daana yenn ni siyam setu nee na bis na muy ajjuma nee siyam setu mujj gi ajjuma la yenn ko moom ci rewatu moo ko Cheikh Blaye jaxatee nee na bi noppi ci siyam setu nee na mu ne ma sëggal siyam setu ne delu mu ne ko mu ne ko xarit mi de moom laa bëgg a wat mu ne ko déedéet daal di nekk di war xisa ba muy kon lu am sa lool ay xam-xam yu tedd tedd yoo xamante ne te ne jëlee na ko ci bàyyam bu tedd ba mu lay jaxateeg siyam setu li ko siyam setu fonke woon ak fa mu ko teg ko daal sëñ xarit ma nga kon bokk ci albaqiya saliha gaa yi yoroon dorol mag ne ñu bi ne kon aljanna yàlla na ko bàyyi bu tedd ba ak siyam setu bi nga xam ne sigir na ne ko dëgg moom it ak Cheikhou Naba ci xat yi moom gën liggéeyal yàlla nañ daje tey ji ci guddi gi ñu ubbil ko firdaw si jeex Cheikh Naba xat yi moom ma ko ak bokk na ca njëriñ yu mu waxoon mu ne xaw ma sëñ nan ci sun maam yooyu rek ko ci nelawoon nee na jamono siyam setu jaxate siyam setu daldi wax ne nañ wut liminaat bu sedd liminaat nag ab waasama bu tuddoon noonu la dadaa weer yi doon fi gudd ñu rëy noonu amoon solo nag njaay ni fana fonga fonga nañ ko waa ne wax ne nañ ko wuti liminaat bu sedd bu dikkee bu ñooñu ku yóbbu woon di ak dikkee dañ leen ko jox ñu naan ko dana soppiliku ca kañ yóbbu woon am piix tuna ab sedd daal di nekkat ku jóge adduna jëm ba sàq la muy jëkk soxla mooy am piix xam naa xam naa ko ci kon kon xam ne kon tafe yooyu ñu tàngal ci ab dëj moom maanaam ci aada ju ñàkk solo la jegut 80 nangam rek la 80 nangam rek njëriñ la xeewoon dayee bu ñu wax soppi xaadim ñu ne koy def waaw nga ne kon moom bi daal la jar naa ji jiyantiwaat waaw kon di wut ndox mu sedd rek ñoo xam boisson lay doon wala njar lay doon wala ndoxum grâce rek ñoo ko nekk di ko wutaliku ci am na lu waxoon akay xamatuma awa kay xam naa waaw foofu baax na sansaanatu waakay waxaan na lu am solo kenn ci sunu maam yooyu bañ koy topp ba noppi moog sim lay jaxate ñoo ko doon waajal bu noppi nag ma toog ne man di jàpp nee na may ñett ba càgg may benn si waa ji jaxate nee na gëdduma ne ma li nga def nag ma ko dama doon ñett waa benn mu ne ma la ngay jékki woon mu jékkoo loolu am solo la jékki yite ba càgg ci nga mel ne da ngaa bëgg a yoxuma di fi bon sa temps.